ñoo ngi jëm ci tànn njiiti réew mi di lu am solo ci ëllëgu Sénégal kon nag tànn boobu lu jar a bàyyi xel la teg ko ci ay ponk yu leer ngir njariñal réew mi yépp da cee aju. ki ñuy tànn nag jamono gi nekk mu war a bàyyi xel ay yóbbal yoo xam ne war na ko jànge ci li ko wër ak ci li ko jiitu. ñu ñëw nag ci waxi Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu yu am solo yoo xam ne képp ku jiite war na ko bàyyi xel ñaari wax rek lañ ci indi. benn bu njëkk bi mooy Cheikhul Khadim radiyallaahu anhu ne woon na képp koo xam ne nit ñëw na ci yow jébbal la boppam maanaam ñëw na la jébbal naan sa bopp àddina ak alaaxira ni ñu ko baaxoo fekk la nga waaj a jëfandikoo moo xam añ la wala reer ci yàqal la ci la nga doon bëgg a def dara déggoo lam la wax wala naroo ci moom dara. loolu mooy lan mooy responsabilité bu rëy bi nga xam ne nekk na ci yilif nit nekk na ci yor responsabilité nit ni mu rëyee bu gàlloo sa kaw war naa dox sa digganteeg añ war naa dox sa digganteeg reer ngir tiitaange ngir yëggoo yeegi responsabilité bi. ñaareel bi moom mooy Cheikhul Khadim radiyallaahu anhu mosoon naa wax mag ñi muy seex yi ne leen taalibe yi jurul leen jëndul leen jàpp leen ci tollu xare duñ seen i jàmm. taalibe yi ay sàmm rek ngeen ci te koy sàmm ku nekk war naa bàyyi xel ñaari raay yi muy bu mu réer ak bu mu ruur. loolu it di wax ju rëy ju am solo joo xam ne ku nekk war na ko bàyyi xel mooy yow muy laaj réew mi buñ la joxee réew mi askan bi nga xam ne ñoo nekk sa loxo yaay responsable bi ba nga xam ne war ngaa bàyyi xel boobu bu ñu réer ca bu ñu ruur kon yaay responsabilité bi leen war a téye responsable bi leen war a téye war leen a sàmm war leen a aar ci wet yëpp nga war cee bàyyi xel bu baax a baax yëpp koo xam ne talal leen loxo bañ jox la ko war nga bàyyi xel bu baax a baax yooyu askan wi nga xam ne yaay yor seen responsabilité seen wàllu wér-gu-yaram seen wàllu njàng seen wàllu sécurité seen wàllu yëpp nga xam ne daal yow yaa ko laaj ñu jox la ko nga war cee bàyyi xel bu baax a baax kon lii am njàng la wala ay bind la ñu mën a jële ci lenn ci wax Cheikhul Khadim radiyallaahu anhu yàlla na yàlla defal tawféex ba tànnal ñu ci gën ci réew mi ca bu ñëwee mu yëg responsabilité yooyu ca sàmm ko aar ko ba am ci ndam. Mouride Institute moo leen doon baaxee yóbbal bii.